sûr, nous allons enseigner également avec Cheikh Baye Saliman. Saliman, wa. القواني واعتزل ذكر الأغاني وارم بالبيت الحساني واسل مختوم الزلال والملاهي والمغاني من كران أو مباني كل ذي ويك سراب وابغ روحا للمعاني الله الله سبع المساني بصفات ذات حقا رتبة ليست من باي فهو مختار البرايا من باي فهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان برزت هدرة طه قبل تكوين المكان الله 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 باي وله عمر طويل قبل تقدير الزمان إنني قبل البرايا حبه شغل الجنان فهو أكلي وشرابي فهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني الله وله عمر طويل قبل تخدير الزمان إنني قبل البرايا حبه وشرابي وهو ديني وجناني وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني ليس لي يوم قليل غير ما منك أتاني غير هذا قد خلاني
كل آن أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني أم طاح في جناني بين وأرى لو مدقوني بمواد هندواني وأراني لست ألفى تائبا مر الأواني لم ينالوا ما أرادوا هدم ذا وكفاني عللوني جيرتي من ذكر من يتلو مساني وكفاني طاح بل لست أدري من خلاني إنني قبل البرايا حبه وخلاني جرجف بعي لست أخشى كيد أعدائي ولا جور الزمان إنني قبل البرايا حبه وخلاني جرجف بعي لست أخشى كيد أعدائي ولا جور الزمان إنني قبل البرايا وخليني جرجف باي فمكاني في زماني وزماني في مكاني إنني قبل البرايا وخليني جرجف باي فمكاني في زماني وزماني في مكاني إنني قبل البرايا وخليني جرجف باي لست أخشى كيد أعدائي ولا جور الزمان إنني قبل البرايا وخليني جرجف باي فمكاني في زماني وزماني في مكاني إنني قبل البرايا وخليني جرجف باي إنني قبل البرايا حبه شغل الجنان إنني قبل البرايا حبه وخليني جرجف باي لست أخشى كيد أعدائي ولا جور الزمان إنني قبل البرايا حبه شغل الجنان باي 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 لخويتي كونج ما قال سيدي برهام يصباي برهام يسجل قال السلام باي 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 لخويتي كونج ما قال سيدي برهام يصباي باي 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 برهام يسجل قال السلام باي لخويتي كونج ما قال بابا ما كي يصباي باي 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 برهام يسجل قال السلام باي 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 لخويتي كونج ما قال شيخ ماهي سيسي باي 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 سيسي زمان سجل قال السلام باي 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 سيسي زمان سجل قال السلام باي
bay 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 Jalaluddin sigil nga l'islam bay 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 Jalaluddin sigil nga l'islam bay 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 loxo yi ci kaw ñu dogal Cheikh Issa Ndiaye bay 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 boromu jaasi ji dundal wéral yow bi bay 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 loxo yi ci kaw ñu dogal Seydi Issa Ndiaye bay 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 boromu jaasi ji dundal wéral yow bi bay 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 soppe Mam Alhaji dundal wéral yow bi bay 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 soppe Baye Niass dundal wéral yow bi bay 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 Barhama Niass sigil nga l'islam bay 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 Sidi Barhama Niass sigil nga l'islam bay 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 loxo yi ci kaw ñu ndokkeel Souleymane Sarr bay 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 Souleymane Sarr dundal wéral yow bi bay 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 soppe Baye Niass dundal wéral yow bi bay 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 loxo yi ci kaw ñu ndokkeel Ibrahima Ndiaye bay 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 borom Dakar Mobile amo marom yow bi bay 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 Seydi Ibrahima Ndiaye dundal wéral yow bi bay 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 loxo yi ci kaw ñu màggal Cheikh Mahi Cissé bay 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 loxo yi ci kaw ñu màggal Oustaz Ba bay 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 jàmbaaru faydu wetal nga ñu yow mi bay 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 loxo yi ci kaw ñu màggal Abdou Wilani bay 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 Abdou Baraham wetal nga ñu yow mi bay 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 loxo yi ci kaw ñu màggal Abdou Wilani bay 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 Abdou Wilani wetal nga ñu yow mi bay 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 doy nañu ku am la neen ba nga xam la neen demal ak moom bay doy nañu doy nañu waayu Cheikh Issa Ndiaye la doy nañu bay doy nañu waayu Ibrahima Ndiaye la doy nañu bay doy nañu waayu Papa Macky Niass la doy nañu bay doy nañu Mamu Cheikh Mahi Cissé doy nañu bay doy nañu waayu Papa Hadi Niass la doy nañu bay doy nañu waayu Oustaz Ba la doy nañu bay doy nañu waayu Abdou Wilane la doy nañu bay doy nañu Mamu Cheikh Mahi Cissé doy nañu bay doy nañu waayu Souleymane la doy nañu
bay doy nañu doy nañu doy nañu waayu Maam Ibra Fall doy nañu doy nañu bay doy nañu doy nañu doy nañu waayu Maam Abdou Ñaan doy nañu doy nañu bay doy nañu bay wolu neen la bay jërëjëf bay Barhama Ñas ñun bëgg neen la bay wolu neen la bay jërëjëf bay Barhama Ñas ñun bëgg neen la bay wolu neen la bay jërëjëf bay Barhama Ñas doy nañu waayu Cheikh Mahi Cissé doy nañu bay doy nañu soppe Cheikh Issa Ndiaye la doy nañu bay doy nañu waayu Maam Alhaji la doy nañu bay doy nañu waayu Maam Alhaji la doy nañu bay doy nañu waayu Cheikhul Khayri doy nañu bay doy nañu wolu neen la bay jërëjëf bay Barhama Ñas ñun bëgg neen la bay wolu neen la bay jërëjëf bay Barhama ñun bëgg neen la bay wolu neen la bay jërëjëf bay Barhama Ñas doy nañu ñu màggal bay ci xol yi doy nañu bay doy nañu waayu Abdou Wilani doy nañu bay doy nañu waayu bay Wilani la doy nañu bay doy nañu mën a xam lu waay mën a doon demal ak moom bay doy nañu lu waay mën a am lu waay mën a xam demal ak moom bay doy nañu Maamu Cheikh Mahi Cissé doy nañu bay doy nañu bay loxo yi ci kaw ñu màggal Sidi Barhama Ñas bay Sidi Barhama Ñas sigil nga l'islam bay Maamu Cheikh Mahi Cissé sigil nga l'islam bay Jalaluddin sigil nga l'islam bay Maamu Maam Alhaji sigil nga l'islam bay soppe Cheikh Issa Ndiaye sigil nga l'islam bay soppe Ibrahima Ndiaye sigil nga l'islam bay soppe Cheikh Issa Ndiaye sigil nga l'islam bay soppe Ibrahima Ndiaye sigil nga l'islam bay soppe Souleymane Sarr sigil nga l'islam
bye bye Mamu Ousmane Cissé sigil nga l'islam bye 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 Mamu Ousmane Cissé sigil nga l'islam bye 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 Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Baye Papa Hadila sigil nga l'islam bye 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 Baye Papa Hadi Niass sigil nga l'islam bye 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 Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Sidi Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Sidi Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Sidi Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Sidi Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Sidi Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Wayu Baye Wilane la sigil nga l'islam bye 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 Wayu Oustaz Bang sigil nga l'islam bye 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 Wayu Cheikh Aziz Ndiaye sigil nga l'islam bye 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 Wayu Cheikh Mamoun Issa sigil nga l'islam bye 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 Wayu Sang Barham sigil nga l'islam bye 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 Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Sidi Barhama Niass sigil nga l'islam bye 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 Niass Est-ce que pare ngeen? Are you ready? Pare ngeen? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Yeah, I'm very happy that for you. Inch'Allah le 27 juillet fële nga xam ne mooy te si Cheikh Baye dina ñëwaat foofu kase waat les bras wane waat taaru faydu wane waat taaru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass parce que saa yooyu bu ñu koy jël dañuy wax ne musiciens yi rek la ñuy gis moo koy def waaye moom mu ne damay ñëw apporter sama pierre à l'édifice comme ni nga ko defee woon daaw fële te si fépp fees dell mu ne cette année ci dama koy defaat le 27 juillet kon gars yi ñun ñëpp nañ parewaat soluwaat ba jekk jël mbaxane yi jigéen ñi jël molfa yi def seen i tay baas wala ñu def seen i robb ñu jubali fi nga xam ne maanaam mooy Cissesse avec Cheikh Baye. Sidi Barham Sidi Barham Sidi Barham Sidi Barham Niass Sidi Barham Sidi Barham Sidi Barham Sidi Barham Barham Sidi Barham Niass Sidi Barham Sidi Barham kan moo jubal ndaw ñi Sidi Barham Niass
kar banyak ingat dengan semua macam kalian dapat betul selalu khabar lagi kunjung di sini kawan cenyo kawan bye barham kunjung di sini kawan cenyo kawan lagi mastajuk tanama yang tahu Islam serinya mulut fero dan sukanya aku terlalu mati akbar lagi seperti gaya dulu dari mama seperti gaya dulu dari lagi babi hari di jari lada jilbab syura dalam nakui masam de asbar wida babi hari halafu kala sempurna lagi dijur air masalah boleh kurban wallahi dijur air masalah boleh kurban wallahi sirru bukan lebih kalam boleh urci aimul يا خوص يا سيدي رجال وتي هدر يولد تولد وتجار والله جميع رسول لا يردني رقام بايع جميع رسول لا يردني رقام والله سبحانه لبي قلبا مما يقول تروحك عرسة كرسي جايبه تبلي دايما تقال بديله باي برها باي ورود الليل باي برها باي سيدي برها وصحوكم اليوم باي نبدأتيني بكيل برها باي لا شك باي ميل البرها باي ميل البرها باي باي بابا ماكينيا سبرها باي بابا ماكينيا
suñu xol yi bàyyaa ci nekk Barhama Niass mooy borom ak sang yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew Cheikh Issa Seydi Ibrahima Ndiaye ak Fallou ñu ànd ak ñëpp macha allah maa ngi kontaan bu baax a baax xam naa ne bëri nañ ay programme waaye bëgg bàyyi rek mooy fi tax a toog ba léegi ñu ngi kontaan bu baax di gërëm sama waa groupe yi nga xam ne ñoom laa ànd ak waa Rihaaboul Kibar ci njiital Moustapha Baye Mokhtar Aliou Lo Nazir bi tey ak Habis sama xarit yi nga xam ne ñoom laa ànd ak Hadj Malick benn borom sirri ak Cheikh Khayri ak Aline Barham di gërëm sama soppe suma xarit Baye Niass Guèye moom programme bu may def rek daf ci am taxawaay bu rëy rëy macha allah ñu koy ñaan yàlla Souleymane moom it jàmbaar dëgg la programme bi da koo def rek pour bégalee ko waa Fass Mbao te xam ne seen dëkk la ko bëggoon a def waaye mu ne xaaral ma jagleel ko waa Dakar kàcc bi nga xam ne mooy Fass Mbao Baye Niass Guèye moom it bëggoon naa def lu mel nii waaye far yàlla jaarle ko ci Souleymane te incha allahu rabbi lu baax moom dafay law rek bu soobee yàlla. waaw incha allah. buñ tabaski ba pare. incha allah rabbi maa ngi kontaan ci waa Fass Mbao di kontaan ci presse bi ñëpp. Cupp ak ñoom Abdourahmane ak yeneen gars yi fi nekk ñëpp. alimentaire bi moom la ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax. kontaan naa ci képp koo xam ne rek mi ngi dagg yitteem ñëw teew. Maxira yow li nga ñaan yàlla léegi ñu ngi la koy ñaan yàlla di la ko warul yàlla na ko yàlla def ci barki alquran nga sut ñuñ lëbal nga xam ne di nga taxaw foo xam ne sax ñoom duñ fa taxaw incha allah le 17 yàlla ma yow bintuwaat ci yéen maa ngi ziar bu baax sama soppe Mohamed ak gars yi nga xam ne maa ngi leen fiy gis ñi ma gis nii ci kanam yëpp ñoom ànd gars yëpp samay soppe lañ Seydi Lamine su ma limee damay juum Kéba ak gars yëpp maa ngi kontaan bu baax a baax di leen jox rendez-vous incha allah le 27 juillet fële ca CICES defoon nañ ko daaw incha allah ren mu nekk deuxième édition sëñ Missa Ndiaye bi pare la ci bis boobu incha allah rabbi le 27 juillet incha allah ñu ngi koy yëgal ñëpp. Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal booba bis ñëpp yéen nañu ci Sidi Barhama xanaa xamuñu ne yàlla ko tànn Sidi Barham def ko muy baayu ruuxu yi fii ci àddina Sidi Barham Sidi Barhama Niass Sidi Barham Sidi Barham gëm leen ne kii ay mbiram du neen Sidi Barham Sidi Barhama Niass Sidi Barham Sidi Barham gëm leen ne kii ay mbiram du foo Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham xanaa xamuñu ne yàlla ko tànn Sidi Barham def ko muy baayu ruuxu yi fii ci àddina Sidi Barham Sidi Barhama Niass Sidi Barham Sidi Barham gëm leen ne kii ay mbiram du neen Sidi Barham Sidi Barhama Niass Sidi Barham Sidi Barham gëm leen ne kii ay mbiram du foo أوجدني حقا لجبر الكسر فإنني وكيل سر سر باين كنوني يلا موما أمل جرم جندم دم سيدي Barhama وي خرقاي سنقل سيدي Barham سيدي Barhama Niass سيدي Barham سيدي Barham قبل النكي أي ميرام سيدي Barham سيدي Barhama Niass Sidi Barham Sidi Barham قبل النكي أي ميرام
ñu معتقد باي بقل الريك يوم مونيو أمين قبل إنك دفل يوم باي مرحم دلوي ودلك أجرك تخلين قبل إنك دفل يوم باي مرحم دلوي ودلك أجرك يوم مونيو di ote nyampunyo nga fogole mirme yaula kinai nyau cibai mono kamo bai nandalla lenga tungu di ote nyampunyo nga fogole mirme yaula baraham sidi baraham yes sidi baraham kumenki ai mera murdone sidi baraham yes sidi baraham قبلت لك أي من وتفاهم سيدي برهما سبق الشيون البي ونجو معتقد باي بقل الريك يوم سيدي برهما سبق الشيون البي ونجو معتقد باي بقل الريك يوم تخلين قمل لك دفل يوم باي برهم دلوي ودلك أجرك يوم تخلين قمل لك دفل يوم باي برهم دلوي ودلك أجرك يوم مونيور فايدو باقي يسكول قمنياتي فايدو بيتي زل قصوص سلطو كل رسل قناني فاسي باي برام نزكم بأو سيدي برام نزكم بأرودو برحمة نزكم بأو سيدي برام نزكم بأرودو برحمة نزكم بأو سيدي برام نزكم بأرودو برحمة نزكم برام نزكم بأرودو
Barahama